benn minute waaw benn minute laa wax nga ajouté li nga xam ne moom mooy sa caméra ci sa logiciel bi nga xam ne moom mooy ci Streamlab OBS waaw 1 minute nga ajouté li nga xam ne moom mooy sa caméra ci sa logiciel bi di Streamlab OBS. salaamaaleykum mbokk yi dalee nag jàmm ci seen BMprod TV donc di amaat mbégte ak contentement ñëwaat toog ak yéen fii nii donc tey dañuy ñëw waxtaanee li nga xam ne moom mooy nu ñuy def pour ajouter suñu caméra ci suñu logiciel bi nga xam ne mooy Streamlab OBS waaw nu ñuy def pour ajouter suñu caméra waaye tamit avant ñoo ajouter caméra donc dinañ def li nga xam ne moom mooy réglage yi nga xam ne dina la permettre sooy def sa live off mais sooy def li nga xam ne moom mooy enregistrement sa enregistrement nekk enregistrement bi nga xam ne du yéex maanaam du tagee wala muy am beneen méthode bi nga xam ne daf lay xaw a jaaxal donc kii di wax ak yéen moom mooy Boubacar Ndiaye seen présentateur donc bi nga xam ne day def lépp li nga xam ne ci formation audiovisuelle la donc yow mi nga xam ne yaa ngi doog a dugg ci suñu page jàppal ni page bi mooy BMprod TV di page bi nga xam ne dañ ciy waxtaanee wala dañ ciy def formation li nga xam ne ci cadre audiovisuel la waaye yow mi nga xam ne tamit yaa ngi doog a accéder suñu scène jàppal ni suñu vidéo bii passé donc ñoo ngi doon waxtaanee nu ñuy def pour dindi filigrane bi nga xam ne moom moo nekk ci CapCut Pro lu facile la lu yomb la donc soo xoolee lien boobu di feeñ ci kaw soo ci cliquer dina la yóbbu directement ci nu ñuy def pour dindi suñu CapCut wala fu vidéo bi jeexee donc dina nekk vidéo bi nga xam ne moom mooy feeñaat ci kanam pour nga mën ciy cliquer pour mën a seetaan nu ñuy def pour ajouter wala nu ñuy def pour dindi li nga xam ne moom mooy suñu filigrane ci CapCut Pro donc tey nag duñu guddal wax bi parce que ñaari rek moo ñu soxal nu ñuy def pour ajouter suñu caméra waaye nu ñuy def tamit pour def réglage waaye comme ni ma ko waxee tamit dee leen abonné dee leen like mais dee leen bës pouce bleu bi parce que pouce bleu ba ngeen di bës noonu daf ñuy permettre li nga xam ne wala day permettre tey YouTube gën a mun a aj suñu vidéo gën kaa mun a teg ci kaw pour vidéo bi gën a mën a viral waaye tamit dee leen partager c'est très important comme ni ma ko waxee woon donc yow mi nga xam ne gis nga vidéo bi te jàpp nga ni am na sa morom yi nekk ci même métier bi nga nekk nii nga la waaye jëlal vidéo bi partager leen ko tasaare ko ci ay différents groupes yi nga xam ne day waxtaanee li nga xam ne moom mooy audiovisuel même su waxtaanewul audiovisuel parce que léegi dëkk bi ñëpp bëgg a def live nga nekk ci audiovisuel nekkoo ci audiovisuel bëgg nga def live mais bëgg nga def live bi nga xam ne dafa mucc ayib parce que tey soo xoolee nit ñu bëri dañuy def ay vente en ligne dañuy jaay ay yére moo xam dañuy jaay leneen ak leneen donc kooku day bëgg di def direct te bëggul yemale directam ci cadre portable am rek bëgg na ko gën a tasaare di ko def ci côté ordinateur am kon donc yow partagé ko li nga xam ne moom mooy lien bi moom tam mu mun ci sëgg di mën a xool nu muy def pour gën a mën a may li nga xam ne moom mooy directam valeur parce que tamit comme lu ñu wax rek toog nii rek teg sa lii di def lu la neex yomb na lool mais soo ko gënee may valeur donc loolu day tax tamit tey nit ñi gën laa respecté nit ñi gën a xam ne donc ci li nga nekk nii yaa ngi ci sa bopp mais ci li nga nekk nii yaa ngi ci nangoo financé et cetera donc bref dañuy dem directement ci li nga xam ne moom mooy ordinateur bi pour wan leen nu ñuy def pour ajouter suñu caméra waaye pour defaale réglage. gars yi donc ñu ngi nii ci suñu ordinateur waaye nekk suñu biir li nga xam ne moom mooy biir logiciel bi donc nu ñuy def nag mooy dañuy dem directement dugal li nga xam ne wala avant ñu dugal sax dañuy def quelques réglages parce que comme ni mu ko waxee woon donc il faut que ñu def réglage pour bañ suñuy caméra di bugger maanaam di yéex soo defee mouvement mu yéex wala sooy def sa direct donc ngay sentir ni dafay yéex donc loolu nag dañuy ñëw directement paramétrage ñun ci lu ñu soxal rek ci cadre direct bi ci loolu la ñuy jëm directement donc su ñuy paramétrage lu ñuy njëkk a soxal mooy dañuy dem ci cadre li nga xam ne moom mooy sortie ñu ñëw ci sortie donc suñu ñëwee ci sortie lépp li nga xam ne ci cadre stream la maanaam pour jàllale direct connexion bi qualité bi et cetera donc mode sortie fii dañuy def mode avancé mode simple moo fi nekk léegi dañuy def mode avancé yaa ngi comprendre piste comme pour l'instant donc dama piste bi cela veut dire piste son la man sama son donc dama dugal directement suma micro cravate ci sama ordinateur donc damay def piste 1 par exemple su nekkoon da nga am ay multi micro yoo dugg donc mën nga def
piste 1 piste 2 piste 3 piste nangam xool donc noo koy sélectionné mais comme pour l'instant donc piste 1 laay def malgré sax defeewuma enregistrement bi ci kii bi mais pour dama leen di expliquer rek voilà. donc suñ jógee foofu fii nii donc fii tamit mën nañ ko def 264 parce que selon suñu ordinateur donc kii am RAM comment dire puissance dooleem donc ci kii la nekk mais am na ay niveau maanaam am na ñi nga xam ne donc dañuy am yeneen RAM yu am puissance yi nga xam ne dañ koy dugal ci seen kii bi suñ ko dugalee subitement da leen di waraat yeneen kii mais ñun donc dañ koy bàyyi ci 64 bi nii ci 264 bi di moins suñ jógee ci 264 bi après attends 264 bi suñ ci jógee jégal leen ma rek ma décoché après dañuy ñëw fii nii donc fii nii ci kii sortie bi donc dañuy coché fii ci suuf voilà suñ coché foofu ci suuf donc ñu bàyyi ko noonu contrôle de la débit wala contrôle du débit du moins donc ñu bës ni bi amaluguñu soxla donc moom mun nañ solo sax du moins mun nañ ko bàyyi nii donc débit bi fii nii soo xoolee débit bi fii dafa nekk 250 lu tax 250 parce que soo xoolee donc par exemple sa connexion ci loolu ngay focaliser wu pour xool donc sa puissance kii bi comment dire sooy def sa live sa puissance bi sa puissance wu live bi donc soo bëggee mu gaaw wala soo bëggee mu lii donc il faut nga xam donc sa puissance wu connexion donc doole bi fan la yem te pour nga xam doole bi fan la yem am na benn logiciel bi nga xam ne moo ngi tudd SpecTex donc dinaa ko dugal ci li nga xam ne moom mooy ci description bi ngeen gis ko waaye en même temps tamit dinaa afficher li nga xam ne moom mooy logo donc tamit ngeen gis ko wala ma dugg directement ci page am ngeen gis ko ngeen xool donc foofu la ñuy tester li nga xam ne moom mooy suñu connexion soo ko tester foofu noonu donc dina la woon donc sa puissance connexion fan la yem su nekkee dafa yem 4000 soo ñëwee yow fii nii mun nga dugal nga def 4000 yaa ngi comprendre su nekkee 250 la wala 300 mun nga ñëw ngay maanaam comme su nekkee 250 la yem yow defal 225 pour ngay am connexion bi nga xam ne donc du dagg daal voilà soo jógee foofu tamit ñu wàcc ñu xool voilà ba fii nii donc réglage bi fii c'est bon amul lenn luñ ci touché selon ñun nuñ ko gisee ni ko gars yi réglé donc amul leneen lu ñuy touché fii nii voilà donc léegi dañuy dem directement ci li nga xam ne moom mooy vidéo voilà parce que sortie connexion moo ñu soxaloon ak vidéo voilà ñu ñëw ci vidéo résolution de base donc ñu def ko 1920 fois 80p boobu baax na donc résolution de sortie mise en échelle donc fii nii ça dépend su la neexee nga def ko lii su la neexee nga def ko 1900 comment dire su la neexee mun nga wàcc def ko comment dire 720 bi ça dépend selon ci yow sa lépp rek day aju selon ci sa qualité bi ngay am ci say caméra et cetera voilà donc réglage yi nekk na réglage yi nga xam ne pour l'instant donc ñoom ñooy réglage yi nga xam ne soo ko defee donc sa caméra dina baax sooy def sa direct tamit dina baax filtre de réduction l'essai donc mun nañ ko bàyyi mu nekk 32 parce que ñoom soo ñëwee fii lañ la koy tegal mais ñun 32 bi lañ gis ni moom moo ñu arrangé moom mooy nekk li nga xam ne donc du indi benn lëj-lëj ci suñuy caméra wala ñoom seen moo tax ñu bàyyi ko foofu noonu valeur entrée tamit mën nañ ko bàyyi FPS c'est bon valeur FPS bi tamit mën nañ ko def 30 am na ñu koy def 60 ça dépend tamit ci seen connexion ak ñoom seen mais ñun 30 bi donc lañ koy teg pour l'instant moom moo ñu gën a arrangé donc ñaari leer yi donc moom mu ñu ëppal solo ci ñi nga xam ne donc dañuy def ay live waaw ci ay live moo ñu ëppal solo am na nag yeneen réglage yi fi nekk maanaam yooyu nag comme état ñuy def ay gamer ñoom donc ñooy gën a soxla yeneen yi réglage mais ñun ñi nga xam ne donc ci cadre kii la ñuy def comment dire def live direct wala
enregistrer suñu caméra wala dugal suñu caméra et cetera donc ñun bii moo ñu soxal. partie son bi moom foog naa ne ñun ñëpp comprendre nañ ko donc stéréo moo fi nekk voilà ak yeneen piste yi nga xam ne mono et cetera yu yaay xool mi stéréo bi c'est bon voilà fii nii c'était juste canal yi ñuy dugal yi nga xam ne par exemple piste micro 1 donc nga dugal su nekkee par exemple dafa amoon benn carte son boo fi dugal les cartes son bi day affiché su affiché léegi ci ngay dem nga cliquer comme nii soo ko cliquer par exemple soo cliquer nii rek après daal di des terminé donc mu daal di assisté wu directement ci li nga xam ne moom mooy carte son boobu noonu daal voilà donc loolu moo nekk réglage yi nga xam ne soo ko defee soo tiré sa caméra donc doo am lenn lu la ci nàkk te sooy dem def live tamit live bi nekk live yi nga xam ne donc day gis à 100% voilà ñu bës terminé bii ko réglé nañ ba pare léegi nañuy def donc dañuy ñëw ci directement partie scène su ñëwee donc ñu changer tour bi def caméra 1 bës terminé daal di ñëw partie source comme scène lañ nekkoon ñu ñëw source léegi daal di dugal fexe xool nañu dugalee suñu caméra dañoo waxoon nag su ngeen fàttaliku suñu vidéo bi mujj dañoo waxoon ni donc dañuy démarrer ak lépp lu nekk fii nii mais gis nañ ni donc capture de jeu bi malgré gisuma man personne yi nga xam ne donc dañ may lii ci ay ñi nga xam ne ay gamers lañ donc maanaam ñi nga xam ne dañuy soxla ay jeu tout le temps ñi koy soxla man tout le temps ñu may envoyer message mooy ñi nga xam ne tey donc dañuy def direct wala dañuy soxla reprendre ay direct et cetera moo tax ma ne donc bàyyi ma tëb capture de jeu bi ñëw directement ci ñun lu ñu soxal mooy li nga xam ne tey moom lay gën a gis gars yi bi ñu signalé suñu ñëwee nag ba gis ni am na ñi nga xam ne donc ay gamer lañ donc tamit suñu liyee tamit suñu defee fii tamit dinañ ñëw reprendre ñëw wax ci capture de jeu bi wax donc lu ñu koy utiliser wax leen donc kii fu mu nekk comment dire comme la fois passée ni ma ko waxee woon li nga xam ne moo jëm lépp li nga xam ne moo jëm ci cadre li nga xam ne moom mooy ay game wax daal voilà mais actuellement lu ñu soxal mooy capture mooy vidéo capture bi nii su ñëwee ci vidéo capture dañuy bës après soo bësee donc fii nii tout le temps ni ma la ko waxee dina la wax lépp li nga xam ne adéquat na fi pour nga génnee ko comme caméra webcam bi et cetera donc léegi ñu bës ci ajouter une source suñ ko bësee donc fii nii suñ neexee tam mun nañ titre xool lu ñu bëgg a titre comme ñu defaat tamit caméra 1 ñu titre ko ñu tuddee ko noonu ñu xaar mu tijjeeku su tijjeekoo nag donc da lay njëkk a jox li nga xam ne moom mooy caméra ordinateur bi sa caméra ordinateur la lay njëkk a tijjil te su ma juumoon tamit moom lay njëkk a tijji intégral webcam moom moo nekk nii li nga xam ne moom mooy caméra ordinateur bi actuellement moom la njëkk a tijji caméra ordinateur bi moom moo nekk nii caméra ordinateur bi la njëkk a tijji mais donc ñun caméra ordinateur bi soxlañu parce que amul puissance donc ñun caméra bu ñu soxla mooy caméra bu ñu dugal moo tudd nag Microsoft Live Cam Studio patati patata voilà ñu def nii ñu ajouté ko ñu xaar donc ñun suñ caméra bi lañ soxla mu ñëw voilà donc nag actuellement caméra bi taal nañ ko mais soo gisee ni donc lu tax muy yéex parce que donc actuellement ni dañoo nekk di enregistrer donc lu ñuy enregistrer noonu vu que nag connexion bi taaluñu ko mais ordinateur bi ci boppam donc dafa manqué doole ordinateur bi amul puissance te logiciel yi ma def ci biir ordinateur bi donc dañoo bëri lool c'est pour cela moo tax donc mu nekk di yéex nii mais soo amee ordinateur bi nga xam ne iCore 5 la malgré man suma RAM 8 la mais sama disque dur donc moo manqué doole donc sama disque dur 250 la voilà mais à part ça moom donc wax dëgg yàlla soo amee iCore 5 iCore 7 donc am RAM 8 am disque 500 donc sa processeur nekk processeur bu baax donc kooku moom dara du taxaw day lii mais man donc lu ma dugal ci ordinateur dafa xaw a bëri loolu looy seet yi mu ci boole loolu moo tax te ci biir loolu laay profité sax pour wax leen ni seen ordinateur yi dee leen ci dugal looy seet yi nga xam ne rek moom moo leen soxal comme par exemple looy seet yi nga xam ne su nekkee tey ci VMix nga nekk nga jël VMix donc nga dugal ko ci
nekkee ci OBS nga jël ci OBS donc nga dugal ko ci mais soo ci buggee dugal VMix bëgg dugal stream bëgg ci dugal leneen foo jaar day te man loolu yëpp dama ko dugal fii lu tax ma koy dugal fii parce que c'était juste li may def formation yi moo tax mais su jeexee comme ma war a def li nga xam ne moom mooy lii nii directement donc damay enlever yenn yi donc di leen wax rek ni donc léegi comme ma ngi nii ajouté nañ ko léegi fii nii configuration de la vidéo donc c'était juste pour yokk lumière bi nekk ci sa vidéo wala gën kaa zoomer wala dézoomer moom loolu lay jëriñ donc soo ko bësee subitement da ngay ñëw fii ci suuf tijji na ko ma ngi nii comme par exemple ñu décoché suñ décoché nii donc suñ décoché gis nañ subitement changé na couleur bi donc suñ coché ñu gis ni mun na delluwaat couleur bi léegi comme par exemple suñ décoché léegi ñun dañuy dem régler suñ bopp couleur bi ñu bëgg comme par exemple décoché nañ léegi dañuy dem xool ñun selon couleur bu ñu bëgg saturation et cetera voilà xool balance xool lumière voilà contraste et cetera donc yooyu yaay xool li nga xam ne donc arrangé na la rek donc nga régler loolu soo régler ba pare donc appliquer ngay bës mais aussi tamit comme fii nii contrôle dafa am zoom comme par exemple sama écran mun naa ko zoomer xëcc ko mu gën a ñëw ma zoomer sama bopp normal nii ngeen di gis donc su ma dézoomer voilà ci biir fii tamit am na lumière contraste et cetera donc am na tamit panorama yi soo ko déggee comme par exemple suma caméra bi mun naa koy mouvementer sans ma laal ko mun naa koy mouvementer gis ngeen ni donc maa ngi mouvementer su ngeen defee ne donc sumay lumière mooy feeñ ne le voilà mun naa ko delloowaat nii voilà donc li mooy panorama yi parce que soo déggee soo gisee ay soo déggee mouvement panoramique moo njëkk a am mouvement panoramique cela veut dire parfois nga gis donc ci télé yi wala ci yenn film yi ñenn ñu toog ci raay ñu teg leen ci raay di leen jëlee gauche di leen yóbbu droite wala di leen jëlee droite di leen indi gauche loolu mooy mouvement panoramique donc su ngeen ko déggee loolu donc même ci sa logiciel mën nga toog en distance soo amee yenn caméra yi donc nga xëy mouvementer sa bopp sans donc kenn du la ko fital soo fa jógee ne da ngay ñëw directement ci li nga xam ne moom mooy fermer nga bës fermer nii nga ñëw fii soo ñëwee fii nga tirer donc nga fexe kaa teg léegi ci digg bi nag pour nga teg ko donc da ngay fexe natt ñaari côté fii ak fii donc ci yoon fii ak fii dafa war a nekk 242 ñoom ñaar dañoo war a tolloo 242 parfois nag pour nga am 42 bi moom c'est tout un problème léegi nooy def da ngay def fii 241 nga def fii 243 après léegi nga daal di tirer fii gauche mu dem ba yegg ci ligne bi nga tirewaat fii droite wala fii gauche fële droite ngeen jéggal ma nga tirer voilà nii après daal nga daal di wàccee li nga xam ne moom mooy sa kii nag moom mu impact. voilà ma ngi noonu tey loolu lañ leen indiloon li nga xam ne moom mooy nekkoon seen formation Streamlabs OBS donc nu ñuy def pour ajouter suñu caméra ci benn minute waaye tamit defaale quelques réglages parce que da ciy baax nga régler li nga xam ne moom mooy sa logiciel après daal di jàll nag ci yeneen mbir donc comme ni mu koy waxee rek donc yéen a ngi seen BM Pro TV di seen bi nga xam ne day yëngu ci lépp li nga xam ne ci cadre audiovisuel la mais ay événementiel aussi tamit mais di la wax ni jàppaleen ni semaine bu nekk dinañ dugal ñaari vidéo bi nga xam ne day nekk vidéo libre comme ni ma ko waxee woon vidéo libre maanaam comme tey soo xoolee suñ dernière vidéo buñ mujjee def mooy nu ñu def pour dindi filigrane ci CapCut Pro donc lien bi seet foog naa ni gis ngeen ko mu affiché noonu wala suñu vidéo fu muy jeexee donc di ngeen gis ñu dugal ko donc su ko weesoo donc beneen vidéo bi mooy vidéo bi nga xam ne dañuy waxtaanee ci li nga xam ne moom mooy suñu formation Streamlabs te di wax gars yi comme ni ma ko waxee woon la fa passé rek donc képp ko am li la xaw a jaaxal moo xam sax su nekkul ci logiciel bi ñu nekk di waxtaan ni mu nekk ci beneen logiciel donc souligné ñu ko envoyé ko
envoyé ñu ko wala nga bind ko directement ci commentaire yi jàpp leen ni chaque jour ñu ngi suivre chaque jour ñu ngi xool képp ku dugal commentaire ñu ngi xool mais tamit képp ku ñu envoyé message tamit dinañ la tontu bu soobee suñu borom. donc lépp lu la jaaxal moo xam ci côté logiciel même sax su nekkutul logiciel parce que audiovisuel dafa yaatu moo xam ci caméra moo xam ci son moo xam ci lumière moo xam ci leneen ak leneen soo ñu ko souligner donc bu soobee yàlla dinañ ñëw toog fii def ci vidéo expliquer la ko yow nga comprendre mais tamit expliquer ko pour sa morom mun cee jëriñu parce que loolu moo ñu tax a toog fii nii comme ni ma ko waxee dañuy jàngalante kenn xamul man lu ma xam as tuut su ma ko waxee yow tamit loo xam as tuut soo ma ko waxee donc mun na tax loolu mu gën a yaatu ba ku ci nekk donc gis ci sa bopp donc dañ leen di jox dig daje fii ak ñaari jours wala ñetti jours pour ñëw ak yéen ci seen vidéo bi nga xam ne moom mooy vidéo libre asalaamaaleykum wa rahmatullah